mbokki internet yi salaamaaleykum mbokki Wolof Njie TV salaamaaleykum les Wolof du Sénégal noo ngi dellu si tey pour tekki suñu 10e édition lu wax di tekki noo ngi leen laajoon li tonton Mbaye Pekh waxoon ci dialogue national bi ni waxtaan cëmbal dex la bu ñëpp sooboo mu nëx nu laajoon lan mooy cëmbal dex. Voilà, cëmb dañoo joxe le mot de la même famille sëmbu ci dex sëmbu ci dex. Vous savez le wolof parfois les mots de la même famille la première lettre rek initiale bi mooy changé comme seet baal ma jox la ceet gi waaye le S est devenu un C, n'est-ce pas? Set en tant que propreté ak ket voyez quelque chose comme ça moo tax fii nu indi le nom sëmb nu ni cëmbal dex sëmbu ci biir dex gi. Alors tonton Mbaye Pekh ni bu ko ñëpp defandoo mu nëx mooy mu mélangé wu teexit yi nga xam si moo nekkan ci suuf dafay jóg dem ci kaw bu ko defee ndox mi kenn dootu ko xàmmee ak les particules saleté yi wala leneen loolu mooy teex nëx, n'est-ce pas? yaakaar naa ñi nga xam si dañuy root ci dex wala ñuy root ci teen pour avoir de l'eau potable maanaam ndox mi sell dañuy def ce qu'on appelle la décantation, c'est-à-dire bàyyi ndox mi mu reposer un peu teexit li dem toog ci suuf. dex gi tamit bu ci kenn duggul teexit bi dafay wàcc dem toog ci suuf mais bu ñëpp soobandoo aussi dafay jógaat mu mélangé wu loolu la naan nëx dafa nëx. Donc il y a beaucoup d'impuretés, il y a beaucoup de trucs qui se sont mélangés dans l'eau comme ça ngeen baal ma ci nasaraan bi. Donc loolu le mooy faram-fàcce bi wax nan lan mooy cëmbal dex wax nan lan mooy nëx. Alors la mu sabab ak lan la ci tonton Mbaye jublu peut-être moom moo ma koy gën a xam parce que wolof dafa yaatu waaye daal bi mu ko waxee xalaat nan ni le fait qu'on a sélectionné les personnes qui vont aller au dialogue parce que on n'a pas invité tous les Sénégalais mënuñu woo ñëpp. Il va falloir que nu xool ñi nga xam ne si rafetlu nan seen xalaat ñi nga xam ne si bon mbir mi peut-être seen xam-xam màcc na jëm ci loolu li nga xam ne si dina leen toucher seen liggéey wala fonction bi nu yor ci réew mi dina leen toucher nu convoqué ñooñu indi leen donc une première sélection est là mais aussi waxtaan tamit ni ñu ko organiser kenn par kenn mooy wax. Vous avez vu kuy wax da ngay dem ba ci podium bi nga wax tout le monde suit, n'est-ce pas? Le modérateur attire l'attention de tout le monde à ce que nous suivre le consciencieusement xool li ngay wax taatan ko donc kon waxtaan bi benn par benn la nit ñu waxandoowunu mais aussi ñëpp waxul donc fu ci contexte boobu lañ ko déggee donc ni waxtaan da nga koy teewlu benn par benn sinon buñ ko deful noonu cëmbal dex la dex dafa am lu nekk ca suufam te yaatuwul. Alors bu nun ñëpp soobandoo rek dafay jaxasoo mélangeon ba lin tuutoon dootuñu ko amati donc en quelque sorte loolu la defe naa exemple yi tamit soriwul ci yu bëri mën nañ ko def à chaque fois que nuy waxtaan alors nu dégloonte il faut qu'on s'écoute di wax benn par benn aussi il faut essayer de respecter l'opinion de l'autre lu mu wax bu la arrangé wul na nga ko jéem a taatan déglu xool lan moo cay njariñ lan moo ca baax lan moo ca baaxul mais bul ni kii daal li muy wax amul solo ba joxoo ko attention bi war donc ndànk-ndànk kenn par kenn dans la discipline nu wax ku nekk wax li nga xalaat ak li nga bëgg bu ko defee nu def ko vraiment lu nga xam si ça sera un dialogue constructif buñ ca jógee day am conclusion yu nga xam si peut-être ça va servir au Sénégal d'avancer un tout petit peu voilà d'avancer comme ça se doit voilà pratiquement loolu moo nekkoon tekkiinu waxtaan cëmbal dex la bu ñëpp sooboo mu nëx loolu lañ ko déggee waaye comme d'habitude dañ ciy jéem a gëstu dañ ciy jéem a def ay investigation waaye taxul ni que loolu nu wax mooy li am par force boo ngeen ko déggee neneen lu nu mën a jariñ tamit man ngeen nu vraiment contacter ci plateforme yëpp vraiment nu diglu li nga wax taatan ko ba jariñoo ko wolof bi continuer di des ci réew mi parce que mooy li nu moom
suñu ñaareel bu laaj ci suñu 10e édition lu wax di tekki noo ngi waxan xadda ngay xuloog taw te seelu yëgul xadda ngay xuloog taw te seelu yëgul nu ni woon ngeen wax nu lan mooy xadd ak seelu. xadd pour être beaucoup plus rapide mooy la toiture, le toit, li nga xam si boo defaree néeg ba pare mooy nekk ci kaw pour que n'est-ce pas doo jàkkaarloo ak jant bi wala doo jàkkaarloo ak asamaan si loolu mooy xadd. ca jamono wolof yi noo ko daan defee ñax, wuti ñax yatt ko rabat ko, n'est-ce pas am na nun koy defee ba teg ko ci kaw néeg bi avec notre art ba mu dem ba ca kaw nu defar ci néeg bu rafet loolu moo di xadd. am na ñu ko daan defee xëddeen, les palmiers là que vous voyez, je pense que am na sax fii les palmiers gisuma ko fi benn mais daan na am ay xëddeen, je pense que c'est ça hein, l'autre là-bas, ça les palmiers, vous voyez. Donc am na nun ci daan defalee xëddeen ak ron, nun ci daan defalee ay ab xadd ba vraiment day fàttata rek néeg bi day muuru. am naa léegi nag ci sunu jamono changé na, noo ngi gis léegi ay xadd yu zinc, noo ngi gis léegi ay xadd yu ardoise, noo ngi gis léegi ay xadd yu tuile, noo ngi gis léegi terrasse, mais toujours est-il que loolu mooy li ñuy tuddee xadd. nu laajoon aussi lan mooy seelu, ci commentaire TikTok bari na ñu ma ni da nga juum, kay seelu nga waroon wax waaye wolof mooy waxee noonu, jëf ja la jël tudde ko nit ñi noonu la ko wolof yi waxee. xadda ngay xuloog taw te seelu yëgul, loolu am na ñu bari ñu nga xam si noonu lañ koy waxee. waaw maintenant loolu ngeen wax nag noonu lay teg, seelu mooy ki nga xam si mooy seelu, c'est la personne. Ici c'est pas le verbe, c'est pas l'acte, mais c'est la personne qui fait l'acte. loolu lay tekki, olof moo bindoo noonu. voilà donc kon kii seelu yëgul coow li nga xam ne si xadd bi mi ngi koy def, la toiture mi ngi koy def ak taw bi. moom daal toog na jàpp njaaxam, boo moytu sax ma ngay nelaw parce que le problème est résolu par la toiture. voyez-vous, loolu la mooy faram fàcc bi. léegi nag nu ni lu mu wundu, li mu wundu mooy da ngay gis ku nga xam ne si day xeex wala day liggéey bu rëy te liggéey boobu kenn xamu ko, amaana sax ña taxoon ma koy liggéey wala ña taxoon muy sonn di leen protéger, ñoom seen yoon nekku ca, yëgunu ca dara, fekk liggéeyal nga leen lu rëy. bu ko defee ñooñu buñ la boo leen bëggee am loo leen xamal, am loo leen ci junj, da ngay leen na wallaay baax na, xadda ngay xuloog seelu, xadda ngay xuloog taw te seelu yëgul. maanaam am na lu leen naroon dal, man maa jëflante ka leen ka nara na teg ba loolu dalu leen te yëgu leen ci dara. est-ce que vous voyez un peu? am na lu naroon ñëw ci sa kaw, man maa taxaw lijjanti loola ba loola mujjul ñëw ci yow nag yëgoo ci dara parce que la ca war jarana def maa ko def. waaye loolu lay wax dans le cadre général, loolu lañ bëgg a wax foofu. ci misaal nu jël l'exemple ci ginaar tey bu doon taw da nga koy gis mu fexe ba cuujam yépp da leen di teg ci tànk yi, dajale leen foofu, daal di def am nu mu def laaf yi, fexe ba boof seen kaw. bu ko defee ngelaw li lu mu metti wala taw bi wala obstacle bi lu mu metti cuuj yo moom seen yoon nekku ci, mais moom ci boppam xam na ni def na lu rëy pour yéen ngeen mucc ñoom cuuj yi. dem na ba ci tamit sëriñ bi peut-être mën naa gis musiba ci baatin wala laneen luy ñëw ci njaboot gi wala ci taalibe yi, alors mu jànkanteeg moom ci baatir wala ci zahir, fexe ba loolu mu éviter ko de justesse te taalibe yi yëgunu ci dara. voyez, moom tamit bu taalibe yi day yëngu wala nu
def lu safaanook reconnaître lim leen defal mën na leen ni xadda ngay xuloog taw te seelu yëgul. donc kon mën nañ cee joxe ay exemple même dem na ci kër naka lay def ba indi dépense ci kër gi xale yi yëgunu ci dara ñoom daal li ñu xam mooy ndekki jot na nu ndekki ba nice dem seen yoon añ jot na nu ndekki añ ba suur dem seen yoon reer jot na mais le vieux là ki nekk le chef de famille de la concession naka la def ba am loolu xamu leen ko yëgu leen ko. donc pour ne citer que loolu ay exemple yu nga xam si vraiment bari na lool ba tax na kon dañuy yem foofu mais comme ni ma leen koy waxee boo leen ci amee yeneen yu gën a pertinent boo leen ci amee yeneen yu nga xam si mën nañu jëriñ Sénégalais yëpp ngeen indi ko toujours nu jàppe ko li nu xam la ñuy jéem a indi baaxee ko askan wi waaye tamit ku am loonu yokke nga ñëw waxal voilà nu dellu si kon ci sunu ñetteel bu laaj 10e édition lu wax di tekki ci Wolof Njaay TV noo ngi laajoon ki nga xam si dañ ko takkal wujju mu ni yëngalu ko le fait que takkal nañ ko wujju loolu yëngalu ko ndax lan mu ni jëkkër ji kàcc na ko mbiil na ko loolu moo doonoon suñu ñetteel bi laaj nu ni woon lan mooy kàcc am na ñu ko wax waaye ñaari sens yëpp am na waaye nag tubaab danaa le mot n'a de sens que dans son contexte kàcc am na ñu naa mooy fen da ngay kàcc mooy da ngay fen waaye nag ca ndey ja mooy am soow ci boppam nga kàcc ko c'est-à-dire nga extraire li nga xam si mooy lu baax la comme ñi nga xam si dañuy bëgg a defar jiwu ñor wala je sais pas quoi la léegi dañuy ñëw extraire loolu nga xam si moo leen permettre nu defal loolu niw bi après nu yóbbu ko liggéey ci leneen la ñuy liggéey bu ko defee la des nag moom du doon soow mu nga xam si man nga du doon soow ba la gënal quoi dafay bon y a rien de bon là-bas daanaka c'est un liquide comme ça bon qui n'a pas une grande importance vous voyez loolu moo di am kàcc su wala nu ni soow mi dañ koo kàcc donc da nga extraire li nga xam si moo ci gënoon yóbbu ko à d'autres fins voyez-vous donc loolu mooy sens bi nga xam si ci la soxna si waxee ni kàcc naa ko c'est-à-dire góor gi jëkkër ji nga xam si wut na beneen femme alors li amoon solo ci moom jël na ko laajoon nan tamit lan mooy mbiil naa ko mbiil aussi bari na ñu ma ni mbelli bari na ñu ma wax ni ma da ngaa juum loolu xamuñu ko mais tamit am na ñu ko xam mbiil ñiy jëri gerte bu nu jiw bayee ba naaf ba vraiment bàcc di ko jëri di tàqale gerte gi ak ngooñ bi alors ñooñu xam nan lan mooy mbiil xam nan lan mooy jeer n'est-ce pas le fait que vraiment nu détaché gerte gu baax gi gi nga xam si mën na jiw mën na diwlin baax na ak gi nga xam si pëpp la gerte la gu nga xam si mi ngi nii la forme rek mais dara nekk jox boo ko jëlee tamit du la amal njariñ donc loolu mooy mbiil le fait que nga fexe ba séparer loolu jëri nga ko pare ngooñ ba dem na fële mais ci biir gerte gi am na lu nga xam si la forme est là ce qu'on appelle des coquilles vides mais dara nekkul ca biir wala la nekk ci biir amul njariñ loolu tamit da nga koy seggaat nu ni mbiil nga ko voilà donc ça revient du pareil au même avec kàcc donc la ca baaxaan jël nga ko li baaxul teg nga ko fële foofu la ndaw si sa femme bi waxee wala xam naa certainement dañuy mën a xuloo ni mbiil naa ko kàcc naa ko bu doonoon soow jël naa niw ba jël naa la ca gën mais mbiil naa ko bu doonoon gerte jël naa la nga xam si mooy semence ba mooy li indi diwlin mooy li nga xam si moom lañ soxla donc kii bu ñëwee donc la mu fay fekk bo jëraluma tiit parce que ce qui a été bon a été vraiment extrait par moi loolu la bëgg a wax foofu ci faram-fàccee loolu tamit comme je l'avais dit les exemples bon mën nañ bañ a yaatu les exemples donc souvent bon fekk mbir mu nga xam si nit ñaa ngi koy xëccoo fekk jël nga la gën a am solo mbil naa ko kàcc naa ko comme par exemple nga fekk ku jël roi des arènes yow gars yi di la wax nga leen ku mel ni Balla Gaye nga leen roi des arènes mbil naa ko kàcc naa ko roi des arènes ba muy am njariñ roi des arènes ba muy am valeur am roi des arènes ba muy doon lu nga xam si gars yi dañ ko doon rafetloo ko bàkkoo
booba laa ko nekkoon kon donc roi des arènes yi nga xam si moo am léegi bo doonul bu nga xam si daf ma tiital quoi loolu benn misaal la wala benn exemple la bu nga xam si vraiment mën nañ ko wax est-ce que je me fais comprendre donc yéen yi ci des yeneen yi ci des yéen a koy xalaatal seen bopp lu ci bëri daal lu nga xam si nit ñi dañ koy xëccoo fekk na yow am nga ko bu yàgg ba mu amee valeur fekk na yow vraiment doonul yow lu nga xam ne si lu bees la ci yow il a dépassé il y a de cela fort belle lurette. Voilà mbokki Wolof Njie TV mbokki internautes yi noo ngi dellu si sunu ñeenteel bu laaj mu nekk woon bu njàpp yàggee nga war feeñ bu njàpp yàggee nga war feeñ di wax ni que am na suñu mbokk yu nga xam si indi nañ ci ay leeral yu am solo bu mel ni Serigne Ablaye Amar fële ca Lamsing noo ngi ko ciy jaajëfal indi na ci tontu bu leer ak ay jubbanti waaye bu njaab yàggee nga war feeñ laajan nanu njaab lan mooy lan njaab aw dawin la ci fas wala mbaam dawin boo ko gisee dafay avancer ñaari tànk yu kanam yi nooy àndandoo ñaari tànk yu gannaaw yi aussi ñëw àndandoo fekk yële demaat na ci kanam bu ko defee nag c'est très mouvementé boobu bu fekkee ni ki war mënul fas lool mënul fas lool laay wax pour ne pas parler de ngawar mën na daanu voyez-vous donc loolu mooy njàpp aw dawin la ci fas xam nga trotté am na ak baneen waaye njàpp moom dawin la bu nga xam si ki nekk ci kaw fas bi bu dul jàmbaar lool mën na daanu ngawar mooy la technique bi nga xam ni jockey bi war na ko am ba vraiment man fas mën a war fas loolu nan naa ngawar am na ku jubanti ni ma gawar mais waxuñu gawar mooy nit ki wala nit ñi léeg-léeg nga dégg naa gawar gi ñooñu ay nit lañu mbooloo mu nga xam si n'est-ce pas ci fas la ñuy yëngatu wala ay joker lañu voyez bien wala ñi ànd nag buur bi di war fas yi di dem nu ni gawar gi dëkk agsi na voyez bien mais ngawar mooy ngawar du waxuñu le verbe nga daal di war waxum boobu de ngawar gi mooy la technique man gi nga man fas war fas di ko dawal loolu mooy ngawar donc njaab dawin wu nga xam si dafa mouvementé dafa compliqué ci xamul fas bu fekkee ni fas da ko def lu yàgg pendant une longue durée alors dinañ xam nag exactement ndax ki nekk ci kaw gawar bi ndax gawar bi aay na wala aayul ndax il a de l'expertise ou pas ci faram-fàcce loolu lay tekki nan baat yi tekki nan aussi en gros li kàddu gi tekki fas yi noonu muy dawee te mu xaw a compliqué tuuti ci warkat bu yàggee ba yàgg rek dinañ xam ni ki ci nekk di gawar bi man na wala manul loolu la wundu bu ko defee misaal yi bari na ñaari nit buñ doon jongante naa kii gën a aay wala kee gën a aay nu mettre leen dans l'exercice n'est-ce pas mettre leen dans l'exercice bu fekkee ni ay joueur la nu dugal leen ci terrain bi ci compétition lëmm nga xam ne tu vas jouer pendant plus de 10 matchs ou 20 yàgg boobu nag compétition bi yàgg mooy wane ki nga xam si moo gën a aay moo man est-ce que je me fais comprendre ki nga xam si dafa tële dañ koy gis visiblement parce que day def ay erreurs des lacunes ou bien des maladresses est-ce que je me fais comprendre loolu lay tekki dem na ci laneen ak laneen ci football ci bëre ci liggéey bu la neex boo ci dee tëkkale ñaar alors la ca gën a gaaw pour nga xam ki man mooy nga defloo leen ci diir bu gudd bu ko defee rek di nga déceler impertinence yi nekk ci ku nekk wala di nga gis perfection yi nekk ci ku ci nekk bu ko defee di nga xam kan moo man loolu la naa buñ jaaga yàggee nga war feeñ mën nañ ci joxe ay exemple voilà mbokk yi Wolof Njie TV nu dellu si ci sunu ñeenteel bi laaj non juróomeelu laaj ci 10e édition lu wax di tekki
nu waxoon soxmaat yab na ndox ma mu dëkkal soxmaat yab na ndox ma mu dëkkal nu laajan leen lan mooy soxmaat soxmaat mooy tout simplement li ñuy wax xorom xam nga wolof am na ci baat yu nga xam si du ko tudd suba teel wala baat yu nga xam si du ko tudd guddi loolu moo waral ñaareel bi tur boobu bu xorom am na tamit yeneen soxmaat yu nga xam ci gerte bu baaxul ak yu demee noonu mais soxmaat bi xorom la bu ko defee bu ne soxmaat yab na ndox ma mu dëkkal ci faram fàccee mooy xorom si xam nga ci géej la nekkoon ñu extraire ko bàyyi ko benn instant mu génn constitué wu nekk lu solide lu nga xam si da nga naa sax doonu woon ndox waaye léegi nag ndox male amu fa woon effet xamuñu woon njariñam parce que lépp xorom la donc amu fa woon njariñ waaye bu génnee ba nga def ko ci sa ñam ba nga def ko sa cin da ngay xam nag njariñam parce que ñam bu ko amul doo xam ñam bi lan la bu ko defee kon la mu doon bañ fële ca ndox ma dafa mel ni bi mu génnee da koo def ci tekkin nag am na ñu ma ni nit ku nga xam ne si fu mu nekk nit ñi dañ koo miim ba xamuñu valeur am trop waxoon naa leen ni dañuy gëstu bañuñu ko am na ñu bari ñu ko tekkee noonu waaye tamit am na beneen partie bu nga xam si nit ki diiwaan bi mu nekk day am liggéey yu nga xam si da koy bañ a def waaye liggéey boobu bu demee faneen da koy def te loolu mënees na ko comprendre bari na ku nga xam ne si bu nekkee këram wala dëkkam luñ ko defloo mu bañ waaye bu génnee il est obligé de le faire dem na ba ci yenn xeetu liggéey yi bari na ku yor xaalisam di tedd nga ñee ko bu la waxoon la muy liggéey ca fa mu nekk nga xam na muy amee xaalis xëy na dootoo ko ñee parce que loolo muy liggéey foofa la koy defee waaye bu nekkee fii xalaatoo ko ci moom loolu la lay wundu ci misaal mën nañ ci joxe ay misaal yu bari defe naa faram-fàcce bi leer na ma nekk kër ga sama soxna nekk fa maa ngi ci kër gi sama soxna nekk fi duma bale duma lalaat lal duma lem yére damay ñëw rek su muy teg noonu waaye bu ma demee faneen fu nga xam si dama fa tukki loué fa néeg bi moo ko defuree du baax je suis obligé ma bale je suis obligé ma ménager ma def le ménage je suis obligé bu fóot jotee ma fóot je suis obligé bu ma demee ba ñëw sama yére pour mu bañ a kii ma def ko la ca war weer ko après ma lem ko yooyu yëpp ay liggéey la nga xam si ba ma nekkee ci kër gi doonu ma ko woon def kon loolu misaal la bu soxmaat yab na ndox ma mu dëkkal ñu dem bu ko defee mbokk internet yi nu dikk ak yéen ci sunu juróom-benneelu laaj jëmoon ci ndénkaanay sëñ Fallou ci chauffeur yi ni nu tudde ko dawalu sëñ Fallou bu ne tàcc nga ni tekk bu ne yang nga ni yow jak am sama benn góor bu dëkk Kajoor ñu koy wax Serigne Sadikh Sall moom tamit jubbanti na ma ni ma sëñ Fallou nikk la waxoon waxul jak nikk jàkk la waxoon ba léegi nu ko ci jaajëfal di xam ni dañ ci gën a enrichir sunu savoir maintenant bu dee tàcc c'est-à-dire bu embouteillage amee kenn amul foo jaar donc dañuy tàcc sëñ Fallou da la conseiller nga ni tekk dal def ndànk bañ a yàkkamti di jàdd wala nga naa damay contourner yu kenn xamul di gën a indi problème parce que boo jàddee jaar ci voie bu nga xam si waroo ci woon jàdd da ngay bloqué tamit ñe leen waroon ñëw waaye donc kon li ci gën mooy bu ne tàcc bu embouteillage amee amu kenn mënatul dem neel tekk teeylu
vraiment ba affaire bi décanté wu parce que am na ñu nga xam si loolu mooy seen liggéey defar ko waaye bu ku nekk jéemee wut foo jàll rek loolu mooy aggraver problème bi bu demee nag ba ni yang mooy yaatu na yang bu ne yang nga ni yow mooy nga daw jéem a dawal nag ak tuuti jéem a accélérer pour vraiment nga teel àgg yow mooy nga daw bu gaaw profito ci yàngaaral bi daal di avancer très rapidement loolu mooy yow jakk te sëñ Sadikh ne ma nikk la mooy volant bi direction bi ngan ko téye ko ak sa ñaari loxo ni ko tëj donc bul def ni ñenn ñiy def di wane maa man expert la yàgg naa ci ba seen benn loxo lañ cay gàll parfois même noo nga ca téléphone ba dun laal sax volant ba wala direction ba donc danga ko naa jakk ni jàkk nag mooy li ngay dawal nga ciy xool bul dawal di gestu gauche wala di gestu fu nga xam si waroo fa gestu bi lu mu yaatu sa rétroviseur ngi fi man nga ko jeter un coup d'œil mais quand même bul def ni ñeneen ni waxtaan léeg-léeg nga gestu pendant un certain moment te oto dafa gaaw loolu la sëñ Fallou digle woon ci dawal toujours ñuy bëgg di ko fàttaliku surtout aux grands événements màggal gàmmo tabaski yooyu yëpp dañuy bëgg di ko fàttaliku pour xam ni sëñ si lu nu wax rek mbir nga ca boo ko jëfandikoo yàlla mën naa dogal nga mucc ci musiba yu bëri donc kon mbokki Wolof Njie TV mbokki internautes yi noo ngi leen di jaajëfal ci topp bi comme à l'accoutumée noo ngi leen di wax ni foofu la suñu gëstu yam foofu la suñu xel yam bu ngeen mënee mottali leen noo ngi leen di déglu ci plateforme yëpp WhatsApp TikTok xam naa vidéo bi dina gudd lool ba du mën a dugg TikTok ngeen ñëw fekk nu YouTube ci page Wolof Njie TV ku am looy tontu mën nga dem Facebook par commentaire mën nga dem WhatsApp ci sama page le numéro 77 547 07 89 kon foofu lañ leen di tàggoo di leen jox rendez-vous am na ci kanam tuuti ñu ñëwaat ak yeneen laaj ci wolof toujours bëgg ba vraiment kenn du leen géew ci wolof waaye bëgg tamit ngeen dégg laaj dégg galañu wax ba wax dëgg yàlla fu nit waxee nga déggee foofu jërë ngeen jëf